السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk, seen wolere, seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo dellusiwaat ci seen émission bii ñuy wax xam sa diine ci seen Jama TV ñu baaxoo ko am ci ajuma bu jot muy commencé 21h ba 23h. donte nii sax retard nan waaye ngeen jéggal nu koor moo mel noonu, parce que koor guddi gi dafay gaaw. bi ci desit nit ki bu waree dogu war a julli timis war a naafila, moo tax koor gi moom émission bi 22h rek la mën a commencé, mooy nekk lu normal li. buñ génnee ci koor nag mu delluwaat ca fa mu nekkan muy 21h. ñoo ngi tub di jéglu lool, xam naa ni du ñàkk ñoo xam ni toogal nañ di xaar 21h bu nu gisul mën nanoo xaat di jàpp ni du am, waaye xataayoo koor gi la. ginnaaw bu nu santee sunu borom mi nu may ñu fekkee di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di nuyu mbokk jullit yépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen massawu, di leen ndokkeel, di leen ziyaara ci weeru tedd wi, gan gu màgg gi nga xam ni ñëw na waaye mi ngi waaj di préparer ay bagaasam pour dellu. mais ngeen jàngatee rek ni dara yàggul ndeysaan. gis nga temps yi la ci ginnaaw bi ñuy séentu ñu naan Ramadan mais léegi jeex na presque ndeysaan. am naa yaakaar ni bisu tey bii de bu dellu seet da ngay wax ni bis boo woor dootoo ko wooraat ndeysaan. ba tax na yal nanu yàlla nangul suñu koor, may nu ñu fekk ko ay at yu bare. di nuyu nag xalifa seen réew yi ci biir réew mi ak bitim réew ñëpp, ak kilifa aada yi moom it, ak képp ko rek xam ne rek yaa ngi nuy safoo, bàyyiwun kenn nag. di dem ba Ouest Foire nag di nuyu groupe sopp nabi sallallahu alayhi wa sallam. waa sopp nabi ñoo ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay, te ka nekk ca bopp ba di njiit la muy yaay Adja Fatou Bintou Rasoul. bu nu ko nuyoo rek nuyu nan képp koo xam ni mi ngi la jiite ci biir sopp nabi. groupe bu am solo la, ñoom chaque ajuma ñoo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ci def ay millions. chaque samedi ñoo ngi def seeni fiddaaw basmala di ko ñaanal way jiitu yi. ba am naa yaakaar naa sopp na bi bu jigéen ñëpp melal ni ñoom kon léegi diine ji gën a tasaatoo. waaye nag loolu lépp dañ koy jël nag di jël cant leen ngërëm li nag ka nga xam ne moo leen jiitee mu yaa Adja Fatou Bintou Rasoul. waa sopp na bi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara. ginnaaw bu loolu passé nag xam naa tey ñu ñëw ci di waajal lu mel ni Badar. suñu waxtaanu tey mi ngi dem ci xare Badar. ansatul Badrul Kubra muy guerre bu mag boobu amal ci l'islam, di première guerre bi gën a siiw ci l'islam, nga xam ne sunu borom mi ngi dogaleen mi ngi amal ci weer wi ñu nekk muy weeru Ramadan. mu doonan lu metti nag, di lu doy waar nag it, di loo xam ne heure bu Ramadan dikkee rek xel yépp dem ci, ndax jullit yi néewoon nañ doole, néewoon nañ kàttan, amuñu woon moyen, bariwuñu woon. xam nga woor di xeex mbokk mi leneen la, te ñi ngay xeexal ñoo ngi añ ba suur, ñoo ngi naan ba màndi, am ay armes yu doy sëkk, am ay matuwaay yépp. yow mi war a dajeek ñoom war a jàkkaarloog ñoom ndeysaan, sunu boroom dogal sa dara matul. Badar moomu tey ndeysaan moom la ñuy waxtaanee.
te badar sax mooy lan dëgg-dëgg ak xeex bi sax lan moo ko waral ak ndeysaan même bi nu xeexee sax it nag xeex bi fan la mujj kan moo mujj gañee ndam li kan la ko yàlla jox ba tey moom guerre boobu tey na nga nu may nopp ñaata jullit ñoo ci faatu ndeysaan ñi nga xam ne ñoo doon xeex ak julliti ñoom it ñaata ci faatu ak ñaata lañ ci jàpp ak guerre bi muy am ci ban année la amee woon ak ci ban weer la ak ban bis la tombee lan boo nu mayee bët ak nopp incha allahu bu nu ko waxtu wi mayee dañ leen faram fàcceel yépp ndeysaan mbokk yi lislaam yàgg na metti waxuma dara waaye ahlu badar sax dañu am garantie mooy ñi doon xeex badar ñoom rek la sunu boroom subhanahu wa taala wax ci téereem bu tedd bi ni leen baal na leen waa badar assurance boobu ñoom rek la ko yàlla tudd seen tur wax leen ne leen yàlla baal jéggal na leen amul beneen groupe wala beneen nit bu yàlla wax ni jéggal naa la xanaa ahlu badar nga jàngat ci ni mbokk yi saxaaba yi ñoo gën kudul yow kudul saxaaba yi la gën ak noo mën a toll ci yàlla ak loo mën a am ci yàlla saxaaba yi ñoo la gën sunu boroom tagg na leen ci alxuraan saar yu bari ci ayat yu baree bari ñëw ci ñoom saxaaba yi ba tax na sax ñoom mu ni ñooñu nga xam ne ñoo daan ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci guerre yi ci lislaam mu ni képp ku ci daanu ci biir guerre bi sa bakkan wadd ci nee na walay bu la kenn sang bu la kenn sàng nanu la suule noonu rekk ñu ni waaw ndax lan mu ni ñaq woowu nekk ci sa yaram deret jooju nekk ci sa biir yaram ci sa yaram di fu nekk di wogaraat sunu boroom subhanahu wa taala ni loolu moo gën a laab sax ndox mi lay sange kon loolu day na sëkk cangaay ñu ni ko waaw ñu sàng ko mu ni yére yooyu mu deyaale doon ak xare ak moom ci biir xare bi yére yooyu nga xam moom la soloon bi mu nekk ci biir guerre bi yu xotteeku na poussière na sunu boroom subhanahu wa taala ni poussière boobu ak xottiku boobu moo ma gën a perkal bu weex bi ngeen ko bëgg a sàngee moo tax képp ku dee rek ci geeru lislaam kenn du la sang kenn du la sang sa yére yooyu nga deyaale ak ñaq boobu ak jam-jam yooyu nekk sa yaram moom lañ lay suulale sunu boroom ni subhanahu wa taala kooku de direct àjjana lay dem du taxaw ci bàmmeel malaaka du ko laaj moo tax bu la laajee kan moo gën ci mbindeef yi del wax ne rasulullahi moo ci gën
ñu laaj la saxaaba yi nga ne saxaaba yi Aboubacar mooy ki ci gën bu ne saxaaba nag mooy ñi daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy saxaaba nga xam ne dundante nañ ak moom ànd nañ ak moom ci diine lislaam muy sama sëriñ muy sa sëriñ lu mu jàmbaare jàmbaare saxaaba yi du seen moroom ak sëriñ bu mën a doon nag ci àddina bi saxaaba yi ñoo la gën àggoo leen ci wee ñoom ca jamonoy tumuranke ya ca jamonoy jafe-jafe ya lan jaaye woon seen bakkan jaay ko yàlla ndax parce que yàlla daf ko doon jaay ñoom ñoo ko yàlla daf doon jënd ñoom ñoo ko jaay seen bakkan lañu joxe seen alal seen temps booba jullit yi danga koy wañ moo tax ku mën a doon rek dayoo bu mu am xam-xam bu mu am ak lu mën a jëfe rek saxaaba yi ñooy ki la gën ndax saxaaba yi sunu borom tudd na leen ci alquran cité na leen ci aay yu bari te keneen kum ci mën a doon ku mën a wax ni sama sëriñ sunu borom tudd na ko ci alquran ak sa sëriñ lu mu jàmbaar jàmbaar ak lu mu bari bari xam-xam waxuma sëriñ ci danoo bon de déedéet dama ni saxaaba yi ñoo gën kudul ñoom kudul saxaaba yi ñoo la gën àggoo leen sax ci deedeewe ñoom saxaaba yi yaa ngi gis bi ñu nekk ci daaru arqam nga xam ne boobu bëriwunu daaru arqam buy gën a màkka tuuti la rekk ci kër yu mujj yi ci màkka julliti ndeysaan foofu lañ daan dajee ñoom saxaaba yooyu daan fa rawale seen diine di fa waxtaane seen mbiru diine ak naka la ñuy def ba mën a jaamu yàlla ba Omar ibnu Xattaab mi nekk ñaareelu xalifa yonent bi sax sunu boroom dogal na bi muy dugg si ci diine lislaam ci daaru arqam la fekk yonent bi nekk fa ak ay saxaabaam te sababu Omar moom li ko dugal ci lislaam yow nag bis rekk laxasu das jël seen ba mu ñëw jël seen tiram takk ndeysaan nekkan jàmbaar nag doon ko am fit moom Omar ci fitam ci dëggoom moom Omar ibnu Xattaab tax na ba mbedd boo xam ne dugg na fa rek jaar na fa moom Omar Iblis li muy am doole li muy bari bari pexe li muy bari bari xam-xam Iblis moom mu dafa ragalan Omar ba mbedd boo xam ne mbedd Omar jaar na fa Iblis dina am 40 jours du ñi may jaar ci mbedd moomu ngir Omar ma fa jaar waaye Omar mbokk mi gis nga mbay bi Omar di dugg ci lislaam
xëy na benn bis coow li jàpp ci biir Màkka. baay ak doom duñu juboo, soxna ak boroom këram duñu juboo ndax lan kii aw na ci parti bi kii aw ci parti bit. ñenn ñi topp nañ Seydina Muhammad, léegi la nga gis baay nekk ci jaamu xiram, doomam topp Seydina Muhammad, jàmm du am ca kër googa. léegi la nga gis ku góor nekk ci ay xiram muy seen diiney aada yooyu woon, soxna gindi ku topp Seydina Muhammad, jàmm du am ci sëy boobu. coow li Makka ndeysaan foo jaar rek coow li am. mais Omar ci xalaatam, ci ay pexeem, mu ni jafe-jafe yi nekk Makka naa ko dindi, te li mu xalaat ni moo koy dindi mooy faat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, opposant dutul amati, ñu continuer ñoom si seen jaamu xiram yooyu ñu nekkan, seen caaxaan yooyu ñu nekkan, seen jafe-jafe yooyu ñu nekkan. ndax gis na ni Makka yëngu na, mu nag li koy dindi mooy opposant bu bees bii fi nekk ñëw fi nan yàlla mu yónni di fi indi religion bu bees boo xam ne ñun xamuñu ko. ñun suñu maam lam fi bàyyi woon lanu xam, muy jaamu xiram. mu ni nag su ma ko faatee éliminer ko, ñu am jàmm continuer ci nan daan dundee. xëy gàddu jaaseem, sol ay botam, takk sentiram, di dem ndeysaan. bi muy daw ba romb ku ni wax Nuaymu, mu laaj ko ni ko dullini ala Muhammad, tegtal ma Muhammad fan la nekk. Nuaymu ni ko ba jàmm nga doy Seydina Muhammad. mu ni ko li tax daal ma bëgg a dem ci moom mooy jafe-jafe bi nekk Màkka moom la, parce que moo fi indi lu nu xamul, tax ba baay ak doom jubootunu, soxna ak boroom këram jubootunu. léegi nag il faut ma dem fa faat bakkanam, nit ñi am jàmm nekk ci la nekkan. Nuaymu ni ko Seydina Muhammad de sallallahu alayhi wa sallam, boo continuer ci yoon biit bala ngay ca kër yu mujjee ci Màkka, ci yoonu Medina wi, bala ngay génn Màkka am na kër gu nekk sa côté ndijoor ku ñu wax Daaru Arqam ibnu Abi Arqam, ni ko boo demee de foofa la nekk. ndeysaan mbokk mi Omar daal di fax. Omar nga xam ne buy dox da ngay dégg tànk yi ni muy dingi-dingee di yëngutu ndax doole, ba ci yàgg rek nooy mu xëyu ko, yaa Omar taal, ne ko kaay, mu ne ko lan la, mu ne ko dama lay wax avant ngay àgg, baal ma tuuti. Omar tourné, mu ne ko waaw yow nga ne da nga bëgg a dem pour régler Seydina Muhammad, ni il faut nga faat ko parce que moo fi indi diina ju bees. waaw mani est-ce que yow doo régler sa bopp ba pare soo ko régler Seydina Muhammad, ndax yow diina jooju ngay wax sa rakk ji tudd Fatima dugg na ci. bala ngaa dem di wax dara Seydina Muhammad
bala nga digle càngaay kay da ngay sangu ba pare. yow sa rakk ji nga bokkal ween dugg na ci diine l'islam mu ne ko sama rakk man mu ne ko waaw mu ne ko sama rakk sañu loolu mu ne ko bi mu duggee ci diine l'islam yi yàgg na. Omar ni kon il faut mu dem liquider rakkam jooju di Fatima soog a dem ci Seydina Muhammad. nga jàngat ni bala nga yar kenn da nga yaru ba pare bala nga yar doomi jàmm yaral sa doom bala nga faj góomu kenn fajal sa góom. Omar tourné di ñëw fekk na bi muy Fatima moomu jëleen na benn ustaas bu ko doon defal cours à domicile ci biir kër gi moom ak boroom këram. bi Omar xëyee ci suba si di dem naka mu génn kër ga ñu fermer porte bi woo ustaas bi mu ñëw commencé di leen jox cours ndax ustaas bi bu leen daan jox cours dañuy bàyyi ba Omar liggéey wala mu génn bu Omar génnee rek ustaas bi ñëw ci kër gi. moo tax cours à domicile yàgg naa am cours particulier nii yàgg naa am jamonoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la aman. rakk Omar moo amoon ku leen daan jàngal alquran. tur bi laa jàppul damay bañ a juum xawma xabaab la yaakaar naa suma juumul am naa yaakaar ni xabaab la. ndeysaan bi Omar ñëwee ñoom naka ñu ko dégg rek te booba ustaas baa ngi leen di jàngal ñu gaaw jël téere bi ñu doon jàngee denc ko. ustaas bi leen doon jàngal ñu ne ko dugal ci armoire bi. Omar fëgg te bi muy fëgg boobu Fatima jug na pour dajale bagage yi pour Omar bu dugg see du xam lu xew. xam nga ci geeru Badar la ñu ñëw mi ngi ñëw nag ci kanam. bi loolu amee mbokk mi Omar fëgg ba muy ñetti yoon ni leen xanaa déggu leen ma Fatima ni ko maa ngi ñëw koy fekk na booba téere alxuraan yi ñu doon jànge ak yooyu lay denc di wax ki leen di jàngal ne gaaw na buutu. pourquoi parce que même boo Omar dikkee mën na faat ki doon jàngale ndax Fatima moom dugg na ci diine l'islam moom ak jëkkëram. ci troisième fëgg bi nag Fatima daal di ubbi ndeysaan Omar dugg si ni ko bi may dugg si son boobu ma déggan lan la Fatima ni ko déggoo dara def mu ni ko non am na lu ma doon dégg ngeen koy ngun-ngunee lan la mu ne ko dara non danoo tooga nii rek pour waxtaan. mu ne ko c'est pas vrai loolu amul am na ci lu ngeen nekkan mu ne ko nekkuñu ci woon ci dara. jëkkëru Fatima jug di leeral di ko wan nekkuñu woon ci dara rek Omar dóor ko biti loxo mu daanu ci suuf Omar toog ci dënn bi rappi paaka boobu mu yoroon rek ndeysaan rakk ya di Fatima daw laxasoo Omar bi mu laxasoo Omar di ko biti loxo rek jëba toj fekk booba Fatima ngi naa ko bul ko rey sa doole mbaam ji nga yor Omar di ko biti loxo nii rek mu dal ko ci jébi jëba toj di nàcc bi muy nàcc mu gis deret ji ñi mu bari rek Omar xaw a sigi tuuti xool ko yaramam daw ndax deretu rakkam la tuur moom ñoo bokk wenn ween Omar daal di wàcc nag boroom këru Fatima xam nga jigéen bu yaramam tàngee ndeysaan ngeen baal ma ci ñaa ko war a wax keroog mu yekk lu ne ko Omar sa doole mbaam ji nga am waaw xanaa wax lu ne waaw ba àgg ci saaga ko sax ni ko léegi ñun dugg nañ ci diiney Muhammad defal lu la soob gëm nañ ni Muhammad yàllaa ko yónni gëm nañ ni lii ngeen nu doon woo ay foo la amul benn njariñ
benn yàlla am ci àddina mooy def di dindi, mooy ki bind asamaan, mooy ki bind suuf, moo la bind ma te moo tànn Seydina Muhammad mu doy ko mu yónni ko. dugg nañ ci diine lislaam lu la soob nga def. ni Omar yow yaay kan? xam nga jigéen ndeysaan lu ne lay wax, daal di wax maa tey wax lu ne ndeysaan, ngeen baal ma ci baat bi, ak jigéen ñaa ko war a wax. daal di tàccu, yàgg ngeen a dégg ñu ne ñetti tàccu yi jigéen góor attanu ko. daal di koy tàccu wax. Omar tension commencé di wàcc, mu toog ci chaise bi, ndax léegi gis na deretu rakkam ndeysaan, der jaa ngi koy wàcc ci lex beeg yu ne. waaw jëkkër ja moom ma nga tëdd fële du lox, ñi ma wula addu sax. foofu nga am ci jàng tuuti, gis nga jigéen bu xasee am boroom këram moo koy gënal ay mbokkam. gis nga magam jooju mu bokkal ndey ak baay, bi mu jotee ak Omar, bi mu jotee ak boroom këram, moom bi mu dikkee boroom këram la sotle, ndax ci Omar la jàpp nii di ko xëcc. ndeysaan bi loolu amee nag Omar bi mu toogee toog ab diir, mu ne ko li ngeen doon wax bi may dugg si maa ngi dégg lu ngeen di jàng, lan la? mu ne ko doo ko xam, ndax booba Fatima mer na. mu ne ko ma xool, mu ne ko xooloo, parce que yow sobe nga te kenn du la ko jox. lii waxi ki nu gëm la, waxi ki yónni Seydina Muhammad la, te ku setul du ko laal, te yow setoo. mu ne ko damay xool rek, mu ne ko duma la ko jox nga koy xotti. Omar waatal ko ci yàllaam jooju, barke laata waaxu saa duma ko xotti seen yàlla yi. mu ne ko bala ma la ko jox kon da ngay dem sangu set nga jàpp ma soog la ko jox, parce que yow nekkoo ku laab. ndeysaan booba Omar sunu borom a ngi koy bëgg a baaxee ndànk-ndànk. mu won ko naka la ni sangoo, naka la ni jàppe. Omar jéem def. Sayyidatna Fatima soog a jël ni ko bul ko xotti de, mu ni ko wallaay duma ko xotti. mu jox ko rek mu tim xool, bi mu xoolee rek di jàng ndeysaan, naka mu xool rek ndeysaan ubbi di jàng. bari na werante nag kenn ku nekk ak lan wax ni moom la doon jàng. am na ñu ni taaha ma ansalnaa la, am na ñu sabisma rabbikal a'laa la, bari naal mais ala kulli xaalin en tout cas alquran la doon jàng. mais bi mu ko jàngee alquran ni mu dëggoo, ak alquran nga xam ne xajul fenn, boo ko teewloo te diglu ko te settantal ko, sa yaram attanu ko, il faut mu yëngut, sa deret daw, sa rankoñ tuuru, sa xol fees del. alquran moo mel noonu. ne bi muy jàng rek ndeysaan leeru alquran dugg ko. mu ni laay, mais lan moo gën a neex ji wax, maa ahla hazihi l kalaam, lan moo gën a neex ji wax, wa maa akramahu, lan moo ko gën a tedd, wa maa asdaquhu, lan moo ko gën a dëggu. mais lu gën a dëggu wax ji. bi mu waxee loolu rek ndeysaan ñoo xam ni leeru alxuraan a ngi koy dugg si, mi ngi bëgg am leeru yàlla. seen jàngalekat bi duggoon ci armuwaal ba daal di bés bunt bi mu ubbi ko rek mu daw génn. ne ko Omar maa ngi lay ñaanal ci yàlla ni am nga sens, yàlla bëgg na la. démb la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog bi nu jullee ba pare muy ñaan nan yàlla Omar mi yal na nga ko dugal ci diine islam. te booba ñaari Omar la doon ñaan ni yal na nga dugal kenn ki ci diine l'islam.
daal di laxasoo Omar ndeysaan mooy jàngalekat bi nëbbutu woon ci biir armoire bi mu déggee Omar di wax ne lan moo gën a neex di wax lan moo ko gën a dëggu lan moo ko gën a tedd ndax boobu alxuraan bi muy déglu la bi muy jàng la mu pare nag ni leen damay laaj ngeen wax ma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fan la nekk dëgg-dëgg xaqiqan Fatima ni ko da ngay am fit Seydina Muhammad fa mu nekk ma nga fa nekk ak 38 personnes ñoom ñëpp boo demee den la sot la dañ lay rey mu ne ko dama dem pour dugg ci diine l'islam Fatima yooxu borom këram yooxu ustaas ba yooxu ñëw di laxasu Omar ndeysaan ngir kontaan ngir bekk ni ko Seydina Muhammad mi ngi ci koñ tel ci kër tel Omar di daw ndeysaan di daw au lieu que mu dox ndànk ba muy dem sax mais ay xel bi muy àgg ci porte bi mi ngi xeexet mënul wax bi mu ñëwee ba ca kër gi ñu ko wax mu dal di fëgg comme que porte yi day am turu ñu yër ni Omar la de moo taxaw ci bunt bi ñu ni kon sérité la bunt bi nañ ko tëj bu baax croisé leen ñu yëraat ni moom la demagul de keroog la xamsa ni mu ne sallallahu alayhi wa sallama mais ubbil ko moom bu fekkente ni daay ñëw fekk nu fii jàmm lay wut si ñu jox ko jàmm ju mat sëkk bu fekkente ni daa ñëw di wut leneen lu dul jàmm nag ngeen bàyyi ma rey ko ci sama jaasi mais mbokk mi déggal wax bi waxul ñu rey ko ñu sottal ko mu ni ngeen bàyyi ma rey ko te Omar doolee mag fukki góor bu ñu taxaw Omar mën na leen a daaneel ñu ni déedéet ki Omar mu ni ubbi la ñu ni déedéet mu ni Rasulaay man boo ma joxee ndigal ma ubbi ko Omar xanaa du góor xanaa Omar du nit mooy kan ñun tooñunu ko sequ nag moom dara ñoo ngi ñëw ba fiit moo nu fekk si mais nan ko ubbil lu muy jaay ñu jënd ko lu mu am rek lu mu nu indi rek ñu dolli ko ca loola bu nu indi leeg mbaax ñu dolli ko mbaax gu mat sëkk fay ko mbaax ba pare dollil ko ci waaye bu indee safaa nit ñu jox ko ba mat sëkk ndeysaan ñu ni aywa kon nanu ubbi mais bi nu waxee ni nanu ubbi ñoom wóoluwunu Omar te musuñu ko ñimee rasulullahi moo taxaw nii ci côté droite bi xam nga buntu boo koy ubbi nii bu ñëwee nit yow mi koy ubbi du la gis ñi des taxaw nii ci côté gauche bi ndax xamuñu Omar lan la indaale parce que dafa doyoon waar avant l'islam bi ñu ko ubbilee nii rek bi rasulaay ubbee ba xëcc loke bi nii rek daal di jël buntu bi taf ci wetam moom ok xam nga du gis rasulaay bi na sax dugal tànku ndijooram rek la ko doxe ginnaaw poñe ko ni ko Omar lu xew Omar bàyyinu ñu ngi ñëw ba fii wéet fi nekk ci suñ liggéey jigéewuñ sa kër ñëwunu ci yow tooñunu la Omar bu la yàlla bàyyee bàyyinu Omar ne wallahi jiitu li tu'minu billah li u'minu billah wallahi dama ñëw pour gëm yàlla bi ma xeloo rek sallallahu alayhi wa sallam li ko yalax bàyyi ko Omar daal di jëkkati baaraam ba ni ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu annaka muhammadu rasulullah annaka rasulullah kenn néewul sa moroom noppil bul ma ko xatti mbégte loolu nga xam ni julliti am nañ ko est-ce que amat nañ mbégte bu mel noonu ci àddina te boobu bariwunu
ñoo ngi nekk 39 ak 38 ak Seydina Mohamed muy 39 personnes. Omar commencé laaj renseignement l'islam ñu wax ko li ni pratiquer ak ni ñu koy defee ndeysaan mu ni leen waa lan moo tax nag lii kay dëgg la lii kay lu leen pourquoi nungu leen ko génne ci mbedd mi ñu ko ñàkk doole rek ragal ni buñ ko génnee rek ñu rey ni ko ndax gis nga Bilal nan ko fi defan Yaasir moom it Ammar Sumayya ñoom ñëpp gis nañ fi leen jaarale ay jafe-jafe Omar yi nag dëgg kenn du ko nëbb lu dul dëgg kay la ñuy nëbb mais dëgg kenn du ko nëbb kalimatullahi hiya al-ulya baatu yàlla mooy jóg ci kaw génn leen ñu ne ko fa jëm mu leen ca Kaaba ga leen jëm mu ne ko luñ fay uti mu ne bu demee ñu daaneel xërëm yëpp istat ya fa nekk ñu génn ndeysaan daal di def ay sàppe rang ñaari rang yu gudd rang bu nekk 19 personnes nekk ca Omar nekk ci digg bi moog rasulullahi di wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah ni ñu koy sikkare ànd ko ñoom ñëpp di wax allahu akbar jooju waa Màkka ku dégg loolu da ni waa mais ñi lu leen dal ñoom danoo repp wala danoo yabaate daal di bu génn ak saw yat wala sa jaasi mais boo génnee rek wala nga taxaw ci sa kaw étage seen Omar nekk te nga delluwaat sa buntu ni Omar a ca nekk de Omar a nga ca biir de daal di delluwaat sa kër pour wax la ne Omar ku doon bàyyi xel la waa Màkka ñu ànd ak seeni sikkar ba àgg ci Kaaba ga ndeysaan daal di daaneel xërëm yépp moo tax ñu naan Omar ibn Faaruq mooy ki faraxee mooy ki séparé dëgg ak neen moom bi mu fekkee ñuy nëbbutu bi mu dikkee moom dafa yëkkati ni kenn dutul nëbbutooti nan leeral leen nekk te ci moom Omar ibn Khattab ci moom la diine l'islam siiwee ndax moo ko yëkkati ca kaw waaw saxaaba yooyu ñooñu nag Omar moom li mu def ci l'islam kooku nan la ba nit mën a tollawaat ak moom martaba wala mu dem ba mën ko raw wala mënu jëf li Omar jëf xoolal ko mel ni Aboubacar Sadiq li mu jënd ci ay jaam kenn xamul nu mu toll dem ba sunu borom subhanahu wa taala tagg ko ci alquran fa amma man ata wa taqa wa saddaqa bil husna fa sanyassiruhu lil yusra aaya boobu ci Aboubacar la wàcc parce que bon moom alalam la doon jël di jënd jaami alalam la doon jël di jënd jullit yi nga xam dañoo néew doole ñu leen di maltraité la ci lu ne mu jël alalam joxe ci pour ñooñu nekk ci liberté kooku fan la ko nit di dabee ci lislaam mënul ne xoolal Omar moom it ba tey ci maandoom ci woyefam moom Omar laa lay wax di buuru Rom bi num def laajte benn bis ñëw ni day xool pale julliti naka la mel bu paree dina xool seen njiit li mu wax ko fan lay jaar ba réussir parce que daal pourquoi ñoom Rom ñoom ñoo ëpp doole ñoo ëpp moyen ñoo ëpp mbooloo ëpp alal ëpp xam-xam ba pare guerre ak julliti gañe leen muy nag dinaa xool seen palais bi nan la mel ñaareel bi dinaa xool seen njiit li
fan la jàngee ak formation fu mu ko defee ñëw ànd moom ak garde corps am mu nuyee ñëw di laaj seen palais bi fan la nekk ñu ne ko ñun amuñu palais wallaay ndeysaan wax bu daw yaram ne ko ñun amuñu palais mu ne waaw seen kilifa gi fan la nekk seen roi bi xam ñoom roi lañu wax seen njiit li ñu ne ko soriwul de léegi la nekkan fii mu ni mu ndeysaan laa ilaha illallah mu ne ay garde corps am ñu ne ko amul garde corps ñu ne ko boo ko xaaree fii de léegi mu rombal wala nga boo jaaree fee di nga ko gis xam naa te moom mi ngi ànd ak ay garde corps am ak i fasam lu ne mi ngi ko yor arme bu dee bi mu ñëwee mu fekk Omar tëdd nit bi mu doxee ba nale mu nuyu ko salaamaaleykum mu ne waaleykum salaam wa rahmatullah mu ne ko dama doon laaj amirul mu'minin njiit li mu ne ko maa ngi nii Omar siggi ci nelaw yi fi mu tëdd ci suuf de lalul basan lalul dara ak ay yéreem yu xottiku ak kaalaam ak yat bi mu yor nit mu siggi xool ko fay ko ne ko maa ngi nii mais buur bi gëmul ni moom la roi bi mu ne ko yow la Omar mu ne ko man la Omar mu ne ko ana say garde corps mu ne ko awma garde corps mu ne ko sa palais mu ne ko awma palais te la ko waye woon wayu kii ya mais xoolal dund gu tranquille googu mu dund dox sans garde corps dox sans palais woyof tëdd ci suuf loolu diine rekk ko man te la ko doon wax daa adalta xakamta nimta mu tala tëdd di nelaw ndeysaan sans garde corps mais xoolal boobu njiit bu maandu soli sagar tëdd ci suuf amul carte amul dara amul ñaan audience pour nga agsi ci moom ndeysaan xoolal loolu xoolal ca woyof ga soxna soosu mu doon doxantu ba gis ko ak doom yi xiif Omar dem këram jël sunguf ak suukar yëpp ñëw Omar keroog moo doon defar li xale bi lekk ba pare jël xale bi uuf ko di ko saxal mais saxaaba yooyu foofu ñu jaar naka leen nit mën a amee grade wala mel nenn ba jige leen waxuma mel ni ñoom de jige leen rek jige leen nga seen poussière saxaaba yooyu te yooyu ñu def du ci benn rek dama ci cité tuuti rek kenn ku nekk jaar nga fu gën a biir xool ko mel ne Ousmane Ibn Affan jamono bi dund manqué jafe masalan mel ni bu doon jamono yu ñu toll rek ñun Sénégal ceeb dafa manqué amul mu jël batoom dem bitim réew duy ko ceeb ba mu fees del bi mu dikkee ci port bi avant muy wàcce commerçant yu bari génn ñëw donte mi ngi la doon jaay saaku ceeb 15000 ñu ne ko mën nañ saaku bu ne nga jaay na ko 30000 ñu jënd ko fii ci port bi xoolal de gis nga bénéfice bi ñu ko tegal double bénéfice tegal ko bénéfice bu bari Ousmane ni leen duma leen ko jaay julliti di tumuranke di manqué loon lekk wala ñu manqué loon naan ñu yaakaar day dem jaay ko julliti mu jël ko séddale ko julliti may leen ko gratuitement kon yow commerçant bi yow grossiste bi nga xam ne yënga ni ceeb day bëgg a manqué nga denc ko bale ko nangoo ko génne yaa ngi def lu xaraam wala nga yëg ni day bëgg a manqué tax nga yokk sa ceeb jaaduwul moo xam ceeb moo xam suukar moo xam lu mu doon yàlla mi la may mooy nga mën a dem ba bitim réew indi ay tonnage war ngaa sant yàlla moomu ci jaam yi ba tax ba jaamam yi waroo leen a koñe wala ngi leen di santage
ndax yàlla bu ko neexan du la jox xel mi, du la jox moyen bi, du la jox xam-xam bi, te jox gëm la ko jox rek war nga ko cee sant ba tax ni jaamam yii mu am fi waroo leen a santage. te bis bu ne nga dégg ñu ni magasin yi am na nangam waaye ñu di ko seet ci bitigi ndaw yi duñ ko mën a gis, ñun dafa manqué. temps yaa ngi doon dégg ñu ni suukar kenn mënu ko gis te ni suukar am na, nga yor sa xaalis dégg ñu ni duñ la jaay. xoolaa Ousmane bi mu ñëwee bu ko neexan yokk ko, waaye yokku ko moom daf ko jël mu ni jaami yàlla yii, julliti yàlla yiit ñoom la ko jël jox leen ko fi sabilillah. kooku fan la nit di àgg ba seen poussière am. xoolaa Ali ibn Abi Talib moom ak Ibn Wudd keroog xam nga loolu siiw na ci histoire. Ibn Wudd bi mu waree ci fasam wi laxa su dikk fekk ñoom Rasulullah fi ñu toog mu ni fii ngeen nekk góor nekk fi ñëpp ay boroomi kumbalan kenn ñemewul addu. mu demaat ñoom Alioune waxaat loolu deuxième fois, troisième fois rek Alioune ni cëpp ni lay ci kii bi laxa su ne day génn rek yonent bi teeku ni ko kii Ibn Wudd la. mu ne ko bu dee Ibnu Abd man maa Ibnu Abdul Muttalib, man maa Ibnu Abi Talib. daal di jël jaaseem xandaal. nu Wudd xool ko reetaan ko ne ko yow xale nga ndeysaan, xeem naa la. ndeysaan ne ko xeem naa la. mu ne ko boo ma xeebee xeeb góor pire. mu ne ko yow soxlawu ma la, mag ñi laa soxla. Ibnu Wudd daal di dawalaat fasam bàkkuwaat ndeysaan wax Omar kar ko ci dégg bi, mais Ibnu Wudd faalewu ko leen moo tax parce que dafa xeeb Ali ibn Abi Talib. mu defaat ko ñaari yoon, Ali taxawaat ci kanamam kar ko. ay bokkam ni ko def ko benn lañ defal ko bagaas. Ibnu Wudd ni yow Ali noo ko bëggee, ci kaw fas yi la ñuy xeex wala loxo nga bëgg wala noo ko bëggee. Ali ni ko loo bëgg rek, loo ma woo rek ma fekk si la ca. ni ko man bañu ma dara, maa ngi nii pare naa. Ibnu Wudd taxaw foofu ni fii góor amu fi, ku bëgg sa doom ñàkk baay, bëgg sa soxna ñàkk boroom kër ñëwal. mais bi Ali tax Ibnu Wudd ndeysaan di ree ndax xeeb ko ni ko yow xamoo ma, sa baay yee ñoo ma xam, sa mag ñële yow xamoo ma moo tax. Ibnu Wudd ne ko yow yaay kan, man nga xamul. bi coow li méttee daal mu ne ko xaaral léegi ma def la benn lañ ci tekkit. Ibnu Wudd daal di taxaw ñu jàkkaarloog moo Ali ibn Abi Talib ndeysaan. ñoom ñaar ca kaw fas ya poussière beeg pënd bi dem na ba mënatoo lu leen a xàmmee. ñu ànd ba ànd ñoom ñaar daanu ci kaw suuf, fas ya taxawee ne mbëkkante ba dem ak kurfañ yaag paddi amuñu ci lu dul daal te mënoo xàmmee fi ne kii mooy Ibnu Wudd wala kii mooy Ali, ndax poussière baa ngi bari pënd bi ak cool yi mëlëñ ji ba mënoo leen a xàmmee. amuñu ci la ci jëkke ba ci yàgg rek gis Ali ibn Abi Talib taxaw ci kaw dënd bi Ibnu Wudd ba, te Ibnu Wudd jàmbaar la woon joo xam ne moo mënoon ci tund woowu yëpp di tudd turu yàlla. xool googu njàmbaar ci lislaam Ali ibn Abi Talib def ko. kooku nan la ko nit di dabee. xoolal ci yiwén ga bi mu wooree xam nga ni ba dog jot mu yor benn kaasu fonde di ko bëgg a dogee, waaye yàlla yeewu ndeysaan di yelwaan mu jox ko te yàlla tax. deuxième jour ba moom it keneen ñëw, troisième jour keneen ñëw, ba noonu la ko alxuraan nitee wa yut'imuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira. ñett ñi ñoo ñëw, miskin benn pauvre, yatim benn jirim ko waajuram faatu, asir doxandéem
mooy ku tukki si mu tegale ñetti fan jox leen ndeysaan ba pare nag teg ci laa nuridu minkum jasaan wala sukura man soxlawuma ngeen sant ma de inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira suñu borom ni ko fa waqaahumullahu sarra zalika al yawm wallaay ayu bis boobu ngay wax dinaa la ko fegal pour wax la saxaaba yi beneen dimension la ñoom saxaaba yi saxaaba yooyu nga xam ne ñoo ger ba l'islam taxaw léegi l'islam neex na dangay toog julli tranquillement kenn du la teree nodd kenn du la fitnaal ci dara bul neexee yor sa kurus ci mbedd gi yépp bu jëkk nga xam booy nodd da ngay nëbbutu xoolal ñoom Ammar ñoom Yaasir xool li nu daj xoolal ko mel ni Sumayya ak fi nu ko jam xoolal Yaasir ak bëtam ba ñooñu fi nu jaar kon nit mënul àgg ci ñoom ci mbaax déedéet ñoom nag ñoo taxe woon Badar nag bi muy am ndax xam nga yonent bi dafa dëkkan Màkka parce que fa la juddoo ba am 40 ans sunu borom subhanahu wa taala yónni ko mu nekk Màkka 13 ans di woote ba sunu borom subhanahu wa taala jox ko ndigal ni ko dama bëgg nga génn Màkka dem Medina sunu borom subhanahu wa taala nag li tax mu ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg nga génn Màkka dem Medina ndeysaan boobu at moom mu sallallahu alayhi wa sallam boo ko laajee ban at moo gën a metti lan mooy atum tiitaange la ne mooy at amul xusni mooy at mi mu amee juróom fukki at ak ñett soxnaam su baax soosu nga xam ni matan na ko yaay matan ko lu ne génn na àddina mu yaay Xadija ànd nag yonent bi rek te yàlla tax nag ci côté bu nekk nag ko jàppale ci xel ko jàppale ci wërsëg daan ko wéttali ndeysaan soxna su baax noonu lay def day dimbali boroom këram ci côté bu nekk ndeysaan waaw moo tax soxna su baax day taxaw position bi yaay war na taxaw ci boroom kër ci yërëm ko ci dimbali ko ci defaral ko jàppale ko ci alalam ak i doomam yépp yaay Xadija noonu la nekke woon ak rasulullahi mais baayam boobu nga xam ne moom la ko waa Makka ruse woon muy Abu Taalib ndax maamam mu tedd moomu te juran baayam moo ko dénkan Abu Taalib nag gis nga bi mu demee ba amatul ci moom yaakaar moom maamam Abdul Muttalib ni dundam li ci des bariwul ci la jàpp ci loxo rasulullahi ba ci baayam Abu Taalib ni ko kii de baayam ak sa baay ñoo bokk benn baay maa ngi la koy dénk nag na nga ci góorgóorlu bu baax téyel ma ko bu baax a baax man xam naa ne samay fan yi ma dese ci àddina bareetul boo gisee gëmewuma ko kii gisul baayam ñaareel bi lim dund ak yaayam bariwul
ma bëgg nag nga jàppale ma ci bu baax a baax def ko ni doom joojur amul fenn fu mu jëm amul wéttal amul àndandoo maa ngi la koy dénk daal. Abu Talib jooy ndax booba xam na ni moom Abdul Muttalib mi ngi tàggutoo parce que li ko dese ci dund bariwul ndax Abdul Muttalib fu mu musa dem ci àddina daan ànd ak rasulullahi te booba tu tànk la donte ni li mu dund ak moom bariwul ñaari at la jot a dund ak moom parce que bi yaayam faatoo mu yaay Amina ci leen jël Seydina Muhammad jox ko maamam jooju muy Abdul Muttalib te sallallahu alayhi wa sallam bi yaayam di faatu mi ngi ci diggante 56 ans waaye Abdul Muttalib fu muy dem rek jàpp ci loxo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy xew muy la mu doon dem na ba waa màkk naa ko mais yow xale bi man nga foo jëm jàpp ci loxoom doo ko bàyyi mu dem fooy ak ay moroomam mu ne leen déedéet mu ne leen kii benn la ci baayam benn la ci yaayam baayam dundul yaayam dundul ba bu demul fenn sax am na benn ëkk bu nekkan foofu benn daggitu garab bu nekkan foofu ci côté Kaaba gi léeg-léeg ndeysaan fa la Abdul Muttalib benn ànd ak Rasulullah dikk toog fa wéeru ñu toog foofu di waxtaan ndeysaan mu di ko raayal bopp bi moom maamam ndeysaan di wax ak moom xam nga sët ak maam léegi nag bi mu dund ak moom ñaari at ci la Abdul Muttalib wuy ji boroom bi ndeysaan baayam bu ndaw boobu di Abu Talib ñu jox ko bi sallallahu alayhi wa sallam di dem ci Abu Talib 8 ans la am juróom-ñetti at mu dem Abu Talib yor ko nag boole ko ak ay doomam ndeysaan Abu Talib moom nag yàlla dogalan na jabootan na waaye amuloon wërsëg moo yor rasulullahi jàngal ko sàmm jàngal ko commerce yor rasulullahi ba mu am soxna yor rasulullahi ba yàlla yónni ko moom Abu Talib moomu même bi rasulullahi di takk soxna Abu Talib ba ngi fi rasulullahi laaj na ko xalaat ni ko kat sama baay bi ma jur dëggantaan génn na àddina sama yaay nekku fi sama maam bi jur sama baay moom it génn àddina nekku fi léegi yaa fi nekk palaasu maam nekk fi palaasu baay nekk fi palaasu yaay laaj ko xalaat ci li mu jot a waxante Khadija ak li ko Khadija wax mu ni ko soo ko bëggee de dara nekku ci ndax Khadija la jigéen la waaye jigéen ju am jom la jigéen ju am fayda la jigéen ju dëggulaat jigéen ju nangoo liggéey la parce que boobu diine l'islam dëkkagul jamono yooyu mu ni ko teg ko am ngor la nag te boroom wërsëg la yàlla wëccu ko ne ko nit nag moo gën a xam boppam bu fekkente ne daal yow bëgg nga moom ku baax la sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw baax na dégg naa la ndax yaay Xadija moo takk si rasulullahi moo ko proposé mbëggeel moo yónni Maysara mi nekkan jànqam ci biir kër gi ne ko laajal ma rasulullahi ne ko ndax bëgg na ma pour ma nekk soxnaam waaw Maysara moo nekkan propagande xaw ma propagande la ko xuma
macro bi moo doon dox ci diggante bi ndax moom la yaay Xadija di yónni bu dikkee wax rasulullahi bu ko rasulullahi tontoo mu dem mais bi mu ko jëkkee laaj dañu ko dama am kilifa muy boobu il faut mu tàggu baayam bu ndaw boobu muy Abu Talib mais bi mu ko tàggoo dégg nga lam ko wax mais bi mu ci xalaatee daal di nangu ndeysaan waaye baayu Xadija du nangu te booba kat yaay Xadija jamono yooyu jot naa am ñaari boroom kër Rasulullah moo dikk nekk troisième boroom këram am na sax ñu ni ñett mu dem wax papaam dama bëgg nga may ma ko papa ji bañ ngir lan ndax boobu Seydina Muhammad xale la ñaareel bet yàlla dénk gu leen koo moom àddina waaye yaay Xadija ndeysaan di naxtaan waajuram xam nga jamono yooyu diine lislaam dikkagul leen daan noosa ndeysaan mooy alcool muy sàngara mu seet sàngara bi bàyyam gën a bëgg moom yaay Xadija mu daal di koy jënd ndeysaan mu jëndal ko baayam jox ko mu naan ndeysaan bi mu naanee ba xol bi sedd ci la ko laajaat demandé ko pour mu may ko Seydina Muhammad baay bi daal di nangu ndeysaan foofu nga jàngat ci léeg-léeg nga bëgg dara bu say waajur nanguwul bu leen forcer naxtaan leen waxtaanal ak ñoom ba mën leen a convaincre wala nga seet leen gën a bëgg nga jëndal leen ko te ñaan leen njëkk ñu fekk si la moo gën nga forcer ñu mere la moo xam góor gi wut soxna la moo xam jigéen ji wut borom kër la ndax gis nga yaay Xadija bi mu bëggee Seydina Muhammad te baayam d'accordul dafa def ay pexe yu baayam d'accordé waaye forcé wul kon yow mi am kilifa bul forcé ki nga bëgg bu say parents nanguwul jéem a fexe ba naxanteeg ñoom ban nangu nga convaincre leen moo xam ci ban yoon ngay jaar ban nangul la ndeysaan ba Abu Talib moom nga xam moo ko yor rasulullahi nag ba bi mu nekkee ci lal sukuraat sax rasulullahi dikk na tiim ko ni ko bàyyi mu siggi xool ko ndeysaan mu ni ko waxal ma laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi rek li ci des ma garanti ko ñu ba Abu Talib ni ko bañu ma koo wax mais bu ma demee ba toll ci dee rek fi ma toll ni su ma ko waxee waa Xuraysh den ma sànni xeer den ma xaxar den ma ne ragal moo ma ci tax a dugg ci diine lislaam tax ma ñoom dañoo aman ak njàmbaar goo xam ne ndeysaan macha allah boo demee ci biir nag am na ñu ni nag wax na ko waaye nag dañu ni moom kenn déggu ko waaye ala kulli xaal ni moom sallallahu alayhi wa sallam moom digal na ko Abu Talib ni ko waxal loolu soo ko waxee rek li ci des moom maa ko sama diggante yàlla la ndeysaan mais bàyyam boobu nag bi muy génn àddina yaa Xadija génn àddina loolu leen tudde atum tiitaange ma atum njàqare ma atum jafe-jafe ma lan moo tax ñu tudde ko atum njàqare ma atum tiitaange ma mooy année boobu la yaay Xadija génn àddina parce que yaay Xadija daana ànd ak yonent bi ci façon bu ne ci daan ko dimbali ci wërsëg daan na ko dalal xelam daan na ko wéttali daan na ko jàppale ci côté bu nekk ba Abu Talib moom kilifa la woon ci Màkka waa Màkka moom leen ruuse woon ba daw nu wax dara Seydina Muhammad wala ñu jëf dara donte ni diine ji nga xam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi na ko ñoom arrangé wul leen mais dañ ko ruuse woon Abu Talib ci mel ni at moomu nag bi yaay Xadija moomu génnee àddina Abu Talib génn àddina ci la waa Màkka kontaan nag rasulullahi nag tumuraankam gën a fis mu ni sama baay bi ma daan ruuse dem na sama soxna si nga xam ne moom it am na côté bu ma féete woon dem na
kon léegi wéet naa màkka lu may defati màkka comme daal xam naa tey ba ma laxas rek gàddu sama saak dem sama dëkku ndijaay parce que màkk amatuma fi wéttal loolu bi mu koy wax di ko def mi ngi woon ci 73 ans mi ngi astafurlah mi ngi woon ci 53 ans juróom fukki at ak ñett booba ndeysaan moom la rasulullahi aman mu jóge foofu moom rasulullahi daal di ni dafay dem Taif dëkk tontoom ndeysaan bi muy pare pour dem foofu gàddu saagam ànd ak ku ni wax Zaydu pour mu wéttali ko gàddu ndoxam di dem ñoo ngi ñëw ci Badar mais bala ñuy ñëw ci Badar il faut ñu indi fi mu jaar bu fi xajul teyit ñu mottali beneen yoon Abu Lahab nga xam ne moo papa yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk papa na ko mu dégg loolu ni sallallahu alayhi wa sallam mi ngi laxas mi ngi tukki mu laaj fan lay tukki ñu ne ko Taif Abu Lahab ndeysaan daal di war gëléemam yéeg ci kaw gëléemam dàq dem Taif ni leen Muhammad de mi ngi ñëw waaye bu ngeen ko recevoir ku mën a wax na nag mooy ku éloquent la ku mën a wax la bu ngeen ko bàyyi mu wax dina leen convaincre te seen dëkk bi bu ngeen ko fi dugalee dina tas dëkk bi parce que màkk ga mu nekk de yàq na koy xeet parce que tax na papa ak doom jubootunu jëkkër ak jabar jubootunu mag ak rakk jubootunu parce que moo fi indi diine ju bees léeg-léeg nga dugg kii dugg ci diine ji kii dugg fee loolu day indi problème yéen ak seen dëkk bi ñoo nga ci jàmm nekk benn bopp bokk benn yàlla bu ngeen di jaamu bokk di xëyandoo di jógandoo moom bu ngeen ko fi dugalee séparation boobu dina ko indi ci dëkk bi waa Taif daal di gëm loolu mu wax parce que Abu Lahab mag la woon moo tax gis nga mag mu caay-caay ku mata moytu la mag mu saay-saay laa wax waaw waa Taif daal di jug taxaw ni leen nag foofu na nag mi ngi ñëw ñoom ñëpp kenn desul ci biir dëkk bi ñu génne leen ñeen ñëw le ba ci biir ci dëkk bi parce que bu ñu ko bàyyi bu duggee ci dëkk bi sax moom xiramkat la mën a def loo xam ne il faut ngeen nangu ñu dikk ñoom ba ci fii dëkk bi kiit ñu taxaw fa góor ñi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi xaj yeeg yëpp ñu génne leen yor seeni saako duy ci ay xeer ba mu fees jigéen ñi yor seeni bool ñoom it ak seeni paan duy ci ay xeer ba mu fees xaj yi gën a soxor ñu indi leen teg leen ci seen kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu leen jigee avant muy dugg ci dëkk bi rek di nuyoo rek mayuñu ko sax nuyoo ba àgg naka mu commencé rek xeer yi dal ndeysaan ñu di ko sànni xeer di ko jam ndeysaan muy arrière ndeysaan ba jam nañ ko ci bët jam nañ ko ci gémmañ ba ñëm ndeysaan mu tourné départ delloo ndeysaan ci tënk rek parce que pour ñu mën a dem ci Badar bi mu wàññeeku ndeysaan di ñibbi bi ñu ko jëmee ci bët ba muy nàkki ndeysaan deret bi di wala ngaan ci la sunu borom ubbi bu fenêtre asamaan yër nag ni def ngeen lu rëy di daal di xataraayu nag nit ñi il faut mu duma leen waa Taif pare rek ñaari montagne yi tiiman Taif yàlla ni il faut mu booleen Taif ñëpp bokk dee sallallahu alayhi wa sallam ca mbaax ga ca sell ga ca yërmande ga mu ni yàlla baal leen mu ni ko tooñu ni la man lan tooñ parce que man maa la yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko personnellement bu dee man moom man sama jëm man baal naa leen ni damay ñaanit nga baal leen rek sunu borom ni ko ñii mënunoo fexe fu ma leen di baale rasulullahi ni ko ñii sunu borom est-ce que xam nga ne xamunu bu ñu xaman dum def lit te nga rey leen amul lu la njariñ te boo leen fi bàyyee seeni sët wala seeni doom mën nañ fa jur koo xam dina dugg ci diine l'islam sunu borom c'est-à-dire soog a d'accord baal leen ndeysaan xoolal yonte bi li mu jëfandikoo foofu moom baal na leen ñaan na yàlla moo baal leen
mu layil leen boole ñett ndeysaan moom rasulullah sunu borom subhanahu wa taala ba leen yonent bi daal dëpp ñëw Màkka waa Màkka daal di kontaan ndeysaan ñu ni nag bi mu ñëwaatee Màkka ñoom ñu sawar ndeysaan ñu ni deman na mais ñëwaat na ñu nañ ci wut pexe ñu def benn réunion bu mag wootee ñu ni ñëw na mais léegi ñuy def seet ban solution leen def pour sàkkal ko pexe keroog lu ne xalaat nañ ko ñu nañ ko génne ñi nañ ko tëj lu la ñu génne ko am ñu ni kat léegi na ko ñëpp bàyyi bu ko kenn nuyu ko mu woo bul ko wuyu ku mu nuyu bul ko fay ku mu dugg sa boutique di jënd bul ko jaay Abu Lahab daal di mu mujj wax tàllal loxoom ni man de li ma xalaat mooy ñu rey ko buñ ko reyee ñëpp am jàmm seytaane keroog ñëw na ci ndaje ma mi ngi soloon yére waa Najd kaalaw ak Najd moom daal tàllal loxo daal di félicité Abu Lahab fekk fa nga ko toog mu fayde ko mu ne ko yow ko am xel nga yow ko muus nga yow kàddu yu ma fi dégg yëpp yow rek yaa fi wax solution leen man de li ma ciy dolli buñ ko bëggee rey daal ni ngeen def mooy famille bu ne dafa góor jógee loolu mooy tax buñ ko reyee duñ mën a jàpp famille yëpp mais bu ko benn famille rek reyee boo liggéey mën na noo dal ci kaw famille bi mais léegi famille bu ne kër gu ne nan fa set ka fa gën a soxor ëpp fa doole ñu indi ko mooy famille bi ñëpp àndandoo rek buñ joxee heure bu heure ba jotee rek ñu rey ko ñëpp daal di apprécier loolu ñu valider ko ñu ni ay kon loolu mën a nekk tey ci lundi bi ñu joxe heure 23h seetaan daal di génn daal di dem dina man maa ngi dem dama fay romb rek seen réunion ma xam ne am na solo moo ma tax na jaar foofu mbokk mi bi loolu amee ñu def noonu leen seytaane wax ñu dajale kër ga ñu jël fa benn góor joxe heure 11h sunu borom subhanahu wa taala dégg na seen ndey ndax bi ne réunion moom dégg na ko mooy borom nopp bu mag bi nga xam ne dara du ko ëmp doo alimun bi saati sudur koo xam ne waxuma li nga génn ci làmmañ mais li ci dënn bi sax sunu borom subhanahu wa taala xam na ko bi loolu amee mu fekk sallallahu alayhi wa sallam fi mu tëdd nii di noppalu mu ni ko tey de bëgguma nga fanaan Màkka doo bëgg nga génn dem dëkk bu ñuy wax Medina rasulullahi ni ko fan mooy Medina boobu tuddul Medina boobu Yesrib la tuddan mu ne ko foofu ak fii daal war na ma 200 kilomètres yu topp te tey ci lënd bi laa bëgg nga fanaani fa te booba yàlla waxul yonte bi lan moo tax mu war faa fanaan yi ndax booba yàlla xam na ni waa Màkka pré nan pour coup d'état yonte bi tey yàlla moom xam na ko mais yonte bi moom sallallahu alayhi wa sallam xamagu ko yonte bi jóge foofu daal di ànd ak Aboubacar daal di dem wax loolu Aboubacar ne ko incha allah de man ak yow ba géej gi fer ñuy ànd dee wala ànd dund duma la bàyyi yow kese nga dem li wér na ngeen baal nu dana xaw soj tuuti ni ko nag li wér mooy man am naa ñaari gëléem benn bi moom mën nga koo jël ma jël benn bi moom maa la ko may cadeau yontu ni ko déedéet lebal ma su ma amee fay la mu ne ko déedéet maa la ko jox parce que xam ne suñu diggante maa ngi yow benn lan ni ko ñaareel bi dinaa ànd ak yow kon xam nga léegi yoon yu taxaw ni ko ñetteel bi Medina dafa sori bu ñu déparé fii mënuñoo àgg ci benn bis mais dañ koy xaajale am fenn fu nu noppalu dinaa ko wax Asma sama doom la daa fi bàyyi meew ak cere bu ndee ba xaaju guddi wala ba digg bëccëg mu ni indal lu ni lekk yonent bi ni ko may des na mu ne ko li des mooy man dan ma dénkan ay matériel u jàmbur ma bëgg koo joxe naka laay def te su ma ko joxee den xam ne day génn Aboubacar ne ko loolu am na solution sa rakk ji di Ali ibnu Abi Talib léegi da ngay jël ndénkaane nga teg ko ci loxoom mu yor booy ak big ak fooy nga jox ko turi ñi la dénkan mu tëdd ci sa néeg
bu bët setee mu delloo ndénkaane yi yoon ma daal di taxaw sallallahu alayhi wa sallam ne alhamdulillahi rabbil alamin commencé dem këram di ranger ay bagaasam mu ne ko kañ la ni génn mu ne ko guddi bu 21h jotee ñële seen heure ñoo ko joxe 23h mais gis nga yàlla def na ci xelu Seydina Mohamed mu ne ko ñoom 21h lañ war a génn ndeysaan mu ne ko bu 21h jotee mu ne ko nu ni def Aboubacar ne ko da ngay jëkk génn da nga jaar ci yoon bële man ma jaar ci yoon yi sama ginnaaw kër ñu daje ci place tel ci yoon boobu korosé ndeysaan ñu daal di génn doxale noonu te gars yi ñoo ngi ñëw cercle kër gi ñoo ngi ñëw cercle dëkk bi cercle néeg bi ngir di xaar rek def leen bëgg a def mais ndeysaan mais sunu borom subhanahu wa taala la mu waxoon Seydina Muhammad mooy bi mu sonnee ci jafe-jafe màkk yi ñu di ko tëkkoog lu ne mu di ko jàmbat yàlla ne ko ma ne rasulullahi yow mënoo muusa ka muccat yow yaay kan ba waa màkka duñ la pexeel duñ la wutal ay pièces duñ la wutal ay ndëgg sërëx yow yaay kan force dañ lay defal loolu waaye ñoom waa màkka mënunoo muusa ka muccat mënunoo fexe ba man mi la yónni du ma la protéger keroog la wallahu yaxsimuka mina naasi wàcc pour wax la nit say noon den la munoo fexe ba duñ la fexeel képp ku fi jàmbaar day am ay nit ñoo xam dañ lay fexeel saa su ne pour daaneel la waaye ñoom kenn mun leen a tee fexe waaye même ñoom it munoo musa ko muccat ba yàlla du la protéger lu ne mën nañ ko jéem mais yàlla lay protéger seen dara du sotti yàlla sunu borom subhanahu wa taala loolu wax Seydina Muhammad ni ko waa Màkka gi pièce bu nepp fexe nañ ko lu ne waaye dara du ci sotti man maa la protéger ndeysaan ba rasulullahi gën mbokk mi jeexul jotunoo àgg ci Badar mais liñ amoon ci heure moo jeex ñoo ngi tàggatoog yéen foofu ba yàlla indi nu incha allahu ñoo ngi leen dox dig daje buñ ko mënee buñ na ko nangulee bu subaa ci heure bi dañ leen indil lay des ci Badar ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen santaat di leen gërëmaat di wax ni lépp lu jub ci sunu borom la lu dul noonu mata di doomu aadama la maa ngi nuyu nag koo xam ne kenn la ci ñun di sunu xaritu xol di sunu mbokk di sunu wëllëre baax lool dëkk ci cité Alaaji Malick ñu wax suñu Assane Jaxate papay Salimata Jaxate papay Pa Moussa papay Pa Doudou suñu Assane maa ngi lay nuyu di la ziyaara ci Ramadan bi di la ñaanal di wax ni namm naa la nag xaw na noo gëj a gisee waaw waaye jot a dégg la ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara bu nu génnee ci Assane ñoo ngi nuyu suñu yaayu bopp dëkk ca Asalam Grand Médine di yaay Adja Fatou Bintou Rasoul Thiam di yaayu Moustapha Thiam yaayu Ndey Met Thiam maamu Mouhamed yaay Adja Fatou Bintou Rasoul maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaara maa ngi lay jox sa wàccuwaay di la ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na la doolee taxaw zahiran wa batinan ku baax la ku sell la ku yiw la ku dëggu la taalibi Seex pire 100% la moom yaay Adja Fatou Bintou Rasoul lu waaye di jooy ci yow daal xanaa at yi nga kit sunu borom yal na la may nga dund téeméeri at ak ñaar fukk waaw maa ngi lay wax ni yaay Adja Fatou Bintou Rasoul yow ku la gis sopp la ku la gis rek sopp la waaw am nga lu jafe nag mooy lii ma lay wax ni mooy li am yaay Adja Fatou Bintou Rasoul amoon noonu kenn bañu la kon bu la kenn wutal noonu it nag it parce que yow kenn bañu la waaw kon yaay Adja Fatou yal na yàlla doolee guddal sa fan te yokk sa wér bi mu jógee fa maa ngi nuyu nag it yaay Adja Mbéri Diop dëkk Mbambilor cité comico 5 yaay Adja Mbéri maa ngi lay nuyu di la ñaanal gudd fan ak wér sama yaayu xol la sama yaayu bopp la koo xam ne yàlla moo booleeg moom ma sopp ko rek moom it ma sopp ma rek yal na nu ànd dugg àjjana ndeysaan yaay Adja Mbéri maa ngi lay nuyu bu baax waaye nag it duñu fàtte ku mel ne yaay Adja Umu Xayri Si yaayu Ndey Màgget dëkk ca Ouest Foire di maamu Mouhamed Fall
di maamu Ali Fall maamu Moustapha Fall yaa aja amu xayri borom waañ wi taalibe Cheikh 100% maa ngi lay nuyu sopp rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sa dooma ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal yow yaay mais nag tey damay nuyu koo xam nag moom it mënul ñàkk yaa aja Mari Seck Thiaroye sur Mer yaa aja Mari maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaara di la balu àq di la bal àq di am kontaan ak mbégte ci yow sukur si ñëw na teraanga yaa ngi nii teral saa su ne maa ngi la koy wax barki démb man la ñun amuñu dara mënuñu dara xamuñu dara sa mbaax rek nga yëkkati sa alal dinu jox maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu waa Thiaroye sur Mer ñëpp nag bàyyiwuñu kenn ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp it nag it bu nu génnee foofu di dem ba Ouest Foire it di nuyu yaay Adja Fatou Bintou Rasoul yaay mi nga xam ne moo jiite sopp na bi bu nu ko nuyoo nag nuyu nan waa sopp na bi yëpp bàyyiwuma kenn yaay Awa Sarr yaay Adja Seynabou Kane ñëpp laa nuyu bàyyiwuñu kenn samedi bee passé rek ñoom lañ doon def ndeysaan seen kii boobu conférence boobu muy conférence bu am solo sopp na bi daal maa ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di balu ak ñëpp di bal ak ñëpp yaay Adja Binta Mbaye yaay Adja Ndey Siis munuma lim daal waaye maa ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di balu ak ñëpp di bal ak ñëpp yal na nu yàlla boole baal barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bu nu génnee foofu ñu ngi dem ba Mbarag lu xulle di nuyu sunu yaayu bopp yaay Nogay Seck di ko nuyu di ko ziyaara di nuyu imaamul akbar muy imam Pape Xulle di nuyu moom it imam Ousseynou Mbaye di nuyu moom it sama papa muy Baye Ad Diop Xulle maa ngi lay nuyu bu baax di papay Kiné Xulle di papay Fatou Xulle Baye Diop borom baax la Baye Diop maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di nuyu mbokki Mbarag lu yëpp it nag it di leen ziyaara ci ramadan bi góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwunu kenn in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah